Amis téléspectateurs de Sénégal 221 asalaamaaleykum gannaaw nag bu ñu leen ñëw di leen jaajëfal di kontaan seen bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun umpale wala ne la gën a fës ci xibaar yi jamono ji nag ki nga xam ne moo di Dieynaba Ndiaye dal di subir lu métti métti di violence conjugale mu nekk loo xam ne nag lu métti la fii ci askanum sunu gaal waaye tamit mu nekk loo xam ne lu répétitif la bis ni ko tey nag lépp daal di tasaaroo ci li nga xam ne mooy les réseaux sociaux moom Dieynaba mu dund lu métti métti ndax bu ma xamee ki nga xamante sax mooy jëkkëram bi taxul woon mu yàgg avant ñuy nekk ñoom ñaar jëkkër ji mu ngi wuyoo ci turu Aline mu nekk loo xam ne nag métti na lool jamono ji ñu defoon mariage bu am solo mariage bu soft nag image yëpp dawoon waaye jamono ji gis nañ ne image yooyu noonu yëpp dafa ñëw jaxasoo ak yeneen image yoo xamante ne image yu ñaaw a ñaaw la ci jëfin gi nga xam ne moom da def jabaram ji wala ex jabaram ji nga xam ne nag moo di Dieynaba Ndiaye te nag avant sax moom muy nekk ci bile divorce daan na ñaan baat lu bëree bëri te ki nga xam ne nag moo di jëkkëram ji mosu ko may benn yoon laata ñu koy may ay mbokkam danañ ci taxaw ba finalement mu daal di jot li nga xam ne mooy baatam bi lee mais yemul foofu ki nga xam nag moo di Dieynaba gannaaw nag bu mu souffrir ci ménage am boobu la nga empêché ki nga xam ne moo di jëkkër ji bàyyante nag moom mais mu koy topp di ko harcelé di ko teg lu métti métti ba tax nag ki nga xam nag moo di Dieynaba amoon na benn vidéo boo xam ne vidéo boo xamante ne vidéo bu ñaaw la woon ci ki nga xam ne mooy ex jëkkëram mu koy menacé ak vidéo boobu la ba tax na nag kooku noonu di Aline daal di koy porter plainte ba tax na nag ki nga xam ne moo di Dieynaba Ndiaye yoon daal na koy teg loxo teg daan ci ko 3 mois de prison ferme avec une amende de 4 millions de francs CFA boo xam ne moom la war a fay waa ji pour dommage d'intérêt et collecte de données illicites mu nekk nag loo xam ne ñu bëri daal nañ ko ñaawlu moom Dieynaba mu nekk derrière les barreaux mu nekk loo xam ne métti na lool ñaari souffrance yoo xamante ne métti na lool ci jigéen gannaaw nag bu ñu ko tegee lu métti bundu xataal ko ci sëyam bile waaye yemul foofu ñu daal di koy yóbbu fi nga xam nag moo di prison violence conjugale nag nekk la loo xam ne c'est répétitive fi nga xam nag moo di askanu sunu gaal mbokk yi li moo gënoon a fës ci xibaar yi bonne fin de soirée.